sant bu bes da ubbi le ubbi wat nako abonné len wa mam jay sa boy partager len ko ngén abonné sonuna tej nañ sama compte wa salu ko roban yow la rek yow ya la dama may sa so dafa jël sama image dougu sa la fenn ka la changer papa la jël sama image nak def ko ci dama robu jël sama image def sa salu global yow ya jël sama image live ki ndoy ki won ma simeku la tamay simeku sol benen drone waxale la naxar yeb salu goloban yana ding ma may telephone salu goloban yana ding ma may telephone ak la jël sama image def ci ma wala dem nga ne suba di nga ñew place mama dege may ma iPhone xam nga yow yaa woote ba tey wootoo fi kenn ñuy woote naan dox ma nogoy dox ma nogoy dañuy liggéey dañuy jaay bu fi kenn woote nogoy du wuy téléphone loo ma nogoy la dox ma nogoy dox ma nogoy dox ma nogoy rek waaw buñ ma woyee lan lañ may doyee nag ah yàlla baax na lan lañ may doyee Salu goloban Salu goloban si yow laay ñëw tey boo ma xoolee sa combinaison laa sol ni pour jàkkaarloog yow sama sama image bi nga teg nga woote fii nga ne nogoy karaa maa ngi koy may iPhone Salu goloban ma toog dina dina ma dugg sa TikTok gis nga teg sama wax bi Javier jox ma sama livre neexaluma la de yaa moom sa àll yaa koy jaay neexaluma la de dalaa neex ra nga war a damay may nooy karate ñetti guddi tele iPhone ma wóola dem nga ne suba dinaa ñëw sa place naa ñëw place ma ngaa vide guerre indi la téléphone bi ma wóola nga coupé ma Salu goloban waa Touba nga xamee ma la caaxaan de bu ma coupé dalay neex nga may bu la neexee doo ma may si dalay neex nga may bu la neexee bu la may ndax loolu sa xaas su mu ndax loolu sa xaas la jar jaru sama xaas yow dag lay jeex nga may ma la neexul doo ma may voilà waaye bu ma def noonu maa ngi lay woo nga coupé ma sa numéro nii ma woo la nga coupé ma dégg na li nga wax de moo dégg na oui na ma ne ma Touba laa dem waa si ma woowaat ma ko wootuma ko yow matoo daal man looloo ma métti matoo yaa ma moo la ko dig nga koy woowaate ku la mayoon tamit ku la mayoon gere faas bi tamit waa nu koy kalaa lan la waa ma maa tamit xale lan lañuy wax loo xam ne am waa nu bàyyi kaa dina na bu la moom moo la woowoon may la du ma waxoon da lay may bu la mayu affaire am la affaire am la fajul ma lii ama sofu la ak sa fayda ñoom la rek ñoom ñoo ko wax ma liwuma kenn waaye boo waxee sa kàddu jug sa kàddu bu jugee dee ko sàmm man sama life laa yore boo ma liwul nii fii lay toog sanga yaramana sama weyi munu ma dara man tamit ki ma pose defaloo ma sama life laay toog looy woote munoo postew ma la yaa moom sa yëpp sama life laa am fekkani dënd na ma gutu ndox sax yow non yow ko kaanga moo boo paree li nga fi am nga dem kaa léegi kay jëndal na ma ndox ma jëndal la gënal ma góor ñu dem jëndal ko ci kenn nekk fi ani ñoom bay rek kenn nekk ah kenn nekk alal maa ngay woo sa ko te wuy woo looy nalaw sàmma may woon nii de sàmma ah waaw dafay wax ban la bëgg rek soo ñëpp ma ko ban la bëgg bi ma soloo la ah maa ngi koy liggéey waaw
لماذا لماذا لماذا
tati ñay li ban gemmi la xat xola tati ñay lu mu jënd bi ban gemmi la xat xola li ban gemmi la xat tati ñay kaw kaw nga xola carton bi ma jox na ma xola xola carton mu jox mama mama assistante del xol assistante bi xola xola carton mu jox mama nako ko xola xola may tourner ni tour la ki ma fe non xola nga yegal ko ci kaw yegal ko ci kaw bang bonjour sama sama kanam gi sama yegal la nga bëgg zoom sama kanam gi bax la لا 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 bahno mbay zoom ko sama sama awray de zoom ko sama awray de dindi ko wala ndu ko zoomé sama awray dindi yo bu ko nalé zoom ko sama awray wala dindi ko sama awray nga zoom ko ne bu teel né way mbay zoom sama awray yépp muy fék ما بغاي اوي رك ديدا سما اوي لاني اوي سما اوي لاني اوي سما اوي سما اوي ييب واي اي باخ دابا اخوما باخوما دار واتر لي لا واتر كي بي باخنا ني تاي باتال لا اندي صاح ما بار يو تي لولو دوجا تي كومينيزون نا وا با نو غي كراكي نو خلو دغ نا نيو وقتان yo la mënu duggal ci combinaison nak xam ah ngeen mu la way ko duggal ci ba pare yow ko la may ni do na ko jottuma ah fosse pare ki yeri trim yeri trim da mo na sa ko ba dara ani alpha se ménager lay dama yeri trim da mo tax ma sol li ni may jël sama awray zoom ko oh ay net la mel sa yon net ci bal ma sa yon ne wofi du lo de combinaison be كم ما جانا سما يبيان جند جند سنغوم بورد ديج بي سنغوم ديج بي مين سما خطو تا سنغوم بورد ديج بي سنغوم بي مين دي دال با بالي واخو نو دال نغي ديال كون نغي ديال كارتو جوك كو ماما ماما دي خول اسيستانت بو توبا ابي لا ديندي كو اسيستانت بو توبا ابي ديال كو zakhra lol foko tek patron premier patron añu deuxième patron añu wa nokoy lu dama place ba amul loi loma jaxam zakhra lu ko neex zakhra leg da ma am de wa mama man jay sama da mel tane mel
dama gis legui ci TikTok dama ne kon wona fu ba dag nak wona fu ba ton ko ko du dama mam jaay sa bo na wax ko ba xam tane nga fu dafa bon joxumako xolof mu dekk nak ayal nako yalla yekkati boy ko de da sonu fa sonu ah ko tabil na ma ray ta ko sandi ko ah dil bu ko la ray ni le ah dil ko li time bi sandi way mama dil ko sandi fole on li poli time mo may re ta dewo guma da lo beug deg da dil ko lo beug deg dil ko re ay way bu gaara bu du palace jam gaara so bu du palace ko la defo bu ni time bi sa ko ko defa crayon xoma nan tour bana fa crayon mama do dindi li sanni way mu ngi sama fi bo mi sama nakata dindi li sanni sa nakata mi de de surukh de dindi ko sadi ko bu ko joxam dina tax sa nakka mi surukh do ko la fay dindi wa ta nakata ke du ko dindi de da ngay je ke du nakata la wax na li ma ngam nakata du nakata du nañ fa de way nakata bu li mo sonni mo sitou be ari car xamu pa jogo wa fa do mo mala la travel sa ko mo mala la sa sa da para fa merci ka lo bo bo zahra zahra dugal amna kilian kilian buy ñew dang kay ka do fa ka mo nga ko da ko degu ko xolof ni ko na dem ko assistant ka no ko dina nga am ko bless xale bu jigen bu gaara auto yow no way dama sennu ku wacc taxi dug ci place bi doko faane ku wacc kalam no dug ci auto wala ku dox ñew dug ci place ah sala gadal moy roto am nga xal Ba lu bax la samay mbokk jëkkal yeguñu sama yaay man bima jur yeguko ma ñew waxtaan seen yow yow sama xarit sama doomu lay non may sété may ma sama xarit sama doomu lay ma waxtaan bi nga tok ci wa yow man nagay man lan yow nagay yow lan la wa man jaxle na de sa tout souvenir me lan na sama loxo bi de ni kassa la
ma war xolaat sama kayitu juddu xoma ma wara changer sama carte d'identité xoma sama passeport dama ko wara xotti man xoma man man luma ci def man dama di ko wara xolaat sa kayitu juddu rek est ce que yeru carte d'identité ngey yow xolaat sa kayitu juddu rek non xarit dang koy tan amna de ak am xarit xarit amna de dang koy xarit amna xarit bu wax lo amna de xarit amna de wa seri kara xarit amna de bu wax lo sama waji seri kara xarit amna ak am bote bote allo bu wax lo xarit amna mama bu wax lo wa tak nga ñew kokal la amna ndaya ban ah ci lo na ndaya makeup sama waji ku man ndaya boute la sax ndaya yaa ci jaama alhamdullilah wa amna d'accord sama assistant dina jox sa numéro deng damay live mo tax deng d'accord Zahra Khalid Dan dang koy tan waye nak man ken toñuma man ma toñ sama bop man mom man ken toñuma man mom sama yeuf bu fuyte ci logo dañuy fa mo par ñukoy man bu mu len bet parce que ken toñuma dal ma toñ sama bop nda xarit biñ nan xarit day am sutura day am bambelu bir dété lamina dalay mëna sotal day réglé day nek nit waya xarit bo xamné lu mu xam ci yow dem doulal la bam xarit la non bam xarit la non bu zahra wala ku ñuur ki wala xarit la ma bëgg ki ñaanal la rek ñëpp déppoo su mulu bi xaasib bu ñaanal la bari ki ñaari moo la ko mëne dëll ma su ngomi mel dër tëmb ma yey muy dëgg sébu rek ñaari tan sébu ñaar ñaari tan ta ay jàpp ma ko fay gënaal na dem ci de boy dem bay tak ñaari da ngay tak ñaari ku mënta ne tali waye ku meuna netali salam min net bar xalam mabo wa kan mo meun netali fofu ah bu nga ne tak ñaarel da bu nga yebo ut ko am outé lam minam xala zakhra ñaareli meuna no fen ñaareli meuna no netali ñaareli meun nañ fen meun nañ netali meun nañ jaxase meun nañ wuruj ñaareli reglé wuñu ñaareli ñi ngi tak rew mi de ak fetchum ginnam tama rob bi nima toge fi mo gëna laar dama jéggi jéggi dama noppalé ko ni ñaarël mën na fenn mën na jaxassé seytane la téwul lamina oz billahi mën na seytane la jëm ñaarël tante ay tay nga yéne ñoo ko dama ana nga dama ligé pépar xalé ba para ñaarël do no modé do tañ dam ñaarël li seen xéddu sañ sé hé hé na la ko yalla neub dé ñaare li ban ñaare la fofu ah ñaare na sen sen tay ñaar la comme ay bisab de ñaare ni de kula mo la son c'est bro c'est bro ñaare ni de kula mo le ni kula mo le ni ro kula mo lu ma tok mo tax bu yere bi te chris comme la son la la comme la son ma du tax non, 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 non,
fiw da ma wax lool fo fek aw du bëgg ñaarël fo fek aw du bëgg ñaarël du am du koy bëgg bëgg du ko bëgg wa sew do neema sañ sa do togal yalla may xolu muñ yalla may xolu muñ na li ko amul xolu muñ deug mën te muñ deug mëno ko atat li mo li yalla si ya def jam way way li def na way li def na ko bëre nak so amé goor bo xamantene bëggu la bo solé lu ñaaw téela la gëna mëna wax bëgg da ñaa rafet goor bu la nakul faalé wu la aawam lay top mom la bëgg bu aaw bi jéké sax instant mo ubi buntu bi yër la ba xamna yaa ci jamm waye bo déké ñaara bu pet bo solé boko laajé da na la rafet la maam ni bi solo ni ku la bëgg sax dina la wax ni dafa ñaaw bi solo Zahra, do you want telephone? Do you want telephone, Zahra? Ah, do you want telephone, man? Do you want telephone? Nana, bengali do you want telephone? You want I want nyak fell. I want nyak call. You want star guy? Do you want telephone? Waji mo wuy way dañ lay wax buñu fekkoo dara bu nga lay doon wuy ñu wax waxu ful la waxu ful la way dañ ñoo ñak fayda duma wuy téléphone dama déggi man quelque classe dëkk bi kuma saga police la dama fayu légui police né man nokay kala bu la dara metté kula saga jiro numéro bi duggal ko téppal ñu woko ñu bindu fu mu mënta nekk ñu fekk ko fa japp ko fa war wax dama quelque classe dëkk la wala dem kama wawon saga ba dafa sonu xamna kima wa sag mo ndon ne wa yabaté dafa rew ba di jël dafa yabaté dafa ba di da jël nan ay xarit place mam jay safo la nekkon da nga rew mo nekkon fi nekké di rew dak mam jay safo tantay mam jay safo tank mam jay safo bo ba di jël lo tam nako jëk ji da gam ni kay kaw wot nga wol nga ñu wol di ñu saga nday am nga sens koku la ndax nak sey dom yi bu ñu ñaané dañ koy baay dañ koy baay koku la bu ru won sey ba tay ya ci kasso bi waw sebra mo ngi top diñu ñaan japp suñu tank def leen mam jaay safo ndax jankam lo mané ko bayina fa bu yag su nekkon mu nga fa ma bayiko bayina fa dama koy tejlu sebra di ma ñaan di mom bi nga xamé ni bayila fa rek nga ko wona tejlu nak waw ah jank moy mam jaay suñu xarit la moy borom bëdi jëlli la xam na beet bëdi ni la def dafa xolli xolli bëdi ni la def xolli la nu bëdi de bëdi da doxot la paré ngay wote di sagal yé sama def ni ngay wote di sagal ya baté rew nga ne ñu ngay wote ñu saga nday am nga sens ya am sens rob bi ma sol 25000 la gaaw leen bala ma simi sol benen tay di la jappo sama laaf simé ko solo gaaw leen rob bi 25000 la ma jogat taxaw 25000 la awé dañu dimbali ñaaré ni pour bu gën gisé yu jéki awé yé koy sol yu jéki jongoma yi awé ñokoy sol yu jéki ta rafet awé yé koy sol dé leen dimbali ñaaré li parfois xama ñaaré do no modda ba para ñaaré li ay xaas nit rek lañuy sol do sol lu am classe ñaaré li mo téra raal ngay gis ni sol lu am classe ay xaat mis ay cross top yu ñak classe la awé lu ñak classe la ñaaré li di sol lu ñak classe awé na dañu tubabé ils sont ceinture xale si barki serigne sall tay ngeen nalawé ba xam ndax amna ci luma ko bëgg jox ni ben ka bu bes pour ngeen lo away amati ngeen ndam waway ba xol bi ñaare ay da jong ma la wa xol bi ñaare yow ah xam dal sama téléphone tay la ay ta legui daw len bala ma changer bi parce que bu koy changer wat ñewat tok ambi
robe bima sol c'est à 25 mais amna blanc amna noir amna marron aussi ni la tolu dama bëgg dem simé guddi ni da ta ndogay kra di ñu ma sol benen yaay dégg gis nga bi nga nak ban ko bëgg ci gënal na dama tagal ni amul kuma